ñu gis ni itam ni lépp loo koy defal dana la laaj loolu nu mu tëdde nga expliquer ko ba mu leer ci boppam moom du bàyyi mukk ne parce que dafa bari ci biir kër sëñ si ñoo xam ne dañoo yor kàddug sëñ bi boo xamante ni seen jikkoy bopp la ñuy jëfe kàddug sëñ bi lañ yor mais seen jikkoy bopp la ñuy jëfe ci kaw nit ñi bu ko defee waxtu wu ci nekk nit ñi dañuy am lu leen naqari ngir bañ loola nag moo tax lépp lu mu lay def loo da ngay ñëw rendre ko compte mu xam ba xam li ngay def fan nga ko teg am na genn gàmm goo xam ne day séddale njaarim lay gàmmoo day séddale nag ci kilifa ya fa nekk am kilifa goo xam dañ koo tëb kenn joxu ko bi sëñ Cheikh laajee liste bi liir daan ne ko diw li tax joxu leen ko kooko ni ko diw dala jubuwut moo tax joxuma ko sëñ Cheikh daan ne ko waaw ku la jubuwut ba pare saa yooyu séddale xañ ko kañ la lay jubu ku la jubuwut ba pare saa yooyu séddale xañ ko kañ la lay jubu jógal boppam dem ca géttu nag ba xool nag wa fa gën a rëy mu ne nañ ko dàq yóbbu nga xam ne ba muy jub kër sëñ booba ab seex la de ba muy jub nag wa taalibeem ya tëdd ci buntu kër ba fekk gàmm ñu ngi naan ah wi nag de ku ko amoon dana baax ci gàmm fekk ñoom ñu ngi am problème mu fan la ñuy jël ndawal ñu yeew ko ci buntu kër ba ne leen sëñ bi lañ soxla ñun leen mi ngi ci biir ba mu demee waxtaan ak moom ba génn ni ko sëñ Cheikh la ko jox kooko dafa xaaju ni teraanga ju toll nii sëñ Tuubaa rek koy joxe ba ñuy liggéey këru njaarim nga bokk na ci ña ca man te loola moo ko tàggante loola la beneen bi ci des mooy day dugg si ci biir këram ànd ak Baye Moussa Diop njëkk bi mu dugg see ci biir kër gi summi garam bu bi mu yoroon wékk ñu génneel ko campagne bi mu toog bi mu toogee bay njëkk jëmaat ci biir am kum taseel muy dem sëñ Cheikh ni ko demal làmb sama poos mbub boobu 50 000 yi ma ci defoon nga jox ma ko bay njëkk dem làmb poosam dajut dara mu ñëw wax ko ni ko gisuma ko mu ni ko dangaa raatalo mais maa ko bàyyi léegi sama poos dënd mu delluwaat dikkat ni ko gisuma ko sëñ Cheikh jógal boppam làmb poos bi daan ni xalaas bay njëkk ni ko de matu ko man la yow ak diw moo ko fi jële xaaral ma ñëw laaji ko sëñ Cheikh ni ko foo jëm mu ni ko laaji ko mu ni ko déedéet nit ku mënta muñ ayibam matoo ko kilif koo mënta muñ ayibam matoo ko kilif te loolu bu ko nit ñi doon jëfandikoo coow du bare fi mu toll nii coow yi am ci biir kër yeeg dataay yépp mooy ñàkk mën a muñ léeg-léeg nga gis ko dal ci kaw soxnaam léeg-léeg nga gis ko dal ci kaw doomam dafa jël sama nangam dafa jël loolu yépp mooy ñàkk muñ te sëñ Fallu daa waxoon ni ñaar rek nu fi bàyyi muñ seeni bon bon ak xaj seeni ak muñ seeni bang bang muñ seeni bang bang ak muñ seeni bon bon xaj seeni bon bon ñaar yooyu rek muñ ak xaj loolu dafa doon sëñ Cheikh mën ngaa jawal li ñëw làmb dugal sa loxo ci biir poosam génne xaalis duñ la foo jëm duñ la loo koy doyee loolu moom rek moom la ko ci yàlla jagleel kepp nit ñëw na itam di ko jox addi daayira boo xamante ni paquetu enveloppe la bu mag ñu ñëw jox ko fekk am ku koy di soxla bi mu paree mu ni ko nii waaye ji indi woon enveloppe bi ni ko sëñ bi xanaa xamoo li ci ne mu ni ko du yàlla xam na ko moom jublu ko koo xam ñu jox ko ku ñu wax Seydou Ndaw mooy papay